li waral ñëw bi ak bis bi mooy suñu doom ji baax ji nga xam ne dañuy ñëw daaru di ko fa fekk. waaw bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin ñu ngi sant bu baax. waaw xam nga mooy li ma wax rek xam nga tey alquran mooy lépp.
waral ñëw bi ak bis bi mooy suñu doom ji baax ji nga xam ne dañuy ñëw daaru di ko fa fekk. waaw bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin ñu ngi sant bu baax. waaw xam nga mooy li ma wax rek xam nga tey alquran mooy lépp